Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yépp ci turu jawriñu Cheikh Rafal di Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda. Wala sunu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram. Ba naal yi mu am ci liggéeyub Serigne Touba bi ak Cheikh Ibrahima mamam mu def ci lu kawe njortam te ànd ko ak talibé yépp di jottali am nuyoo bayiko ci moom jëm ci jawriñam du Cheikh Modou Muntaxa di ko ñaanal yàlla téel nu fanam bi ak wéram gi ba yéene ji mu am ci liggéeyub Serigne Touba bi mu def ci lu kawe njortam di nuyu mboolem njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoo topp ci moom ànd ak moom ay di nuyu mboolem it njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di njabootuk Cheikh Ibrahima Fall muy jottali ay cant ak ay ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci taxaw gi ñu taxaw liggéey bi nga xam ne naka jekk rek moom la ñu baaxoo muy ndigal yi jóge kër Serigne Touba di tàbb fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall te ñu àndandoo di ko jëfe ni ko Serigne bëggee di nuyu jotaay bii ñu teew nag ñëpp gis nañ ko ñuy nuyu Serigne Cheikh Thioro mi ñu toogal di ko siyaare bu baax di nuyu njabootam gi fi nekk yépp ci turu Serigne Assane mi nga xam ne moom la ñu àndal muy Serigne Assane Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall moom la ñu àndal muy kilifa ak jotaay bi mu ñëw ci ndigalul ay kilifaam di Serigne Saliou Fall Fat Saw ak ñi nga xam ne Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ànd ak Serigne Serigne Ousseynou Fall ànd ak Serigne Baye Ndam ànd ak Serigne Maam Cheikh Fall Khady Faye mu Serif Assane ànd ak Serigne Bada Fall mu Maam Ndam Saliou ànd ak Serigne Abdoulahad Fall mu Serigne Modou Maam ak Serigne Fallou Ndiam ak Serigne Mamour Ndaw ak murid yi nga xam ne moom ñooñu fekk yépp di nuyu Serigne Bara nii ci sunu ginnaaw di ko siyaare jotaay bii nag li ko waral mooy ndigal li nga xam ne moom la nu Serigne bi joxoon rek ñu di ci dox mooy ndigalul sàmm war may Touba te Serigne bi tànnaloon nu aw yoon joxoon nu ay tegtal na nu aw ci yoon woowee nam ci ba ban ci am nanu ko bëggee yoon woowee nag du woon wenn wudut tàbbi lii nu suñ tànk yi nag ci yoon woowu rek la tàbbi muy maslaa jiital ak labirante jiital ak diisoo jiital ak dimbalante ci aw yiw ak lu baax gannaaw ba nu xamee ni li fi jaar lépp gis nañu ko xew-xew yi fi am yépp rawatina xew-xew yu mujj yi nga xam ne moom la ñuy tudde ay manifestation te ñu doon ci tudd Serigne bi toog di Serigne Cheikh Thioro Mbacké Serigne bi waxoon ne nanu ñëw ba fi moom waxtaan ak moom fàttalente ak moom labirante ak moom ci lii nga xam ne mooy bëgguk Serigne bi tem digal ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moo ngi njaboot ak maam Cheikh Rafal gépp ci kaw bëgguk Serigne bi nag waxtaan wi weesuwul bépp pexe bu nu mën a lal ba lii di bëgguk Serigne bi ci dëkk bi moom wet gam sa mën a taxaw wet gam sa mën a jàpp gannaaw ba yàlla dogalee mu doon jiite ay mbooloo boo xam ne ay mag a ngi ci ay ndaw a ngi ci ay góor a ngi ci ay jigéen a ngi ci te bari ñoo xam ne ñi ngi askanale ni lii ñuy def moom ci ginnaawam lañ topp di ko def moom dana dellu ci loolee xam ne la sa nekk lii mënu ko waxee dana ci dellu ci leeral ko ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu dajeel ci dëkk bi dañuy wax ni ñoom kat dañoo nekk ci ginnaaw Serigne Cheikh Thioro te moom kat wax na ni santu leen ko tey àndu saak ñoom te digalu leen ko loolu dina ci dikkal boppam kon waxtaan wi nu yëkkati woon mooy fàttalente ak soññente ci nun ñëpp nu àndandoo ci lii di bëggub Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha ñu defal ko ci dëkk bii mu mel ni nag waxtaan yi nga xam ne waxtaan nañ ko fii ba tënk li ñu ci doon sàkku lépp am nañ ko ndax gindiku lañ bëggoon te gindiku na nun ñëpp te lii ci sunu kanam lañ fas yéene jaar ko foo xamante ni fii ni ko Serigne bi bëgg yépp daana ko ni amee muy ak dal muy lu sedd guy muy ñëpp xam ne Touba mënta mel ni yeneen dëkk mukk seddina kenn du tëkkale Touba ak yeneen dëkk ndax Serigne Touba lim fi daj ak lim fi dëxëñ loola jomb naag ñu koy wutaleeg beneen dëkk kon nag ñu xam ne Touba moom alali Serigne Touba la te mu ngi ci loxoy Cheikh Modou Mountakha mu dénk ko ñi nga xam ne ñoom la ko àndal jël njabootuk Cheikh Rafal gi dénk leen worma ji ñoom it ñu fas yéene ndigal li ni ko Serigne Touba dénkaane fi ñoom ñu fas yéene defe ko noonu nga xam ne noonu la ko Serigne bi waxe te dara du ci des li ci sunu wàll nag li jàll lépp nga xam ne jàll na li ci des nag muy sunu kanam ñu fas yéene dëgmal loolee fexe ba li nu ñor daal mooy li Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha mu am ko ci dëkk bi loola mooy sunu tànk yi te mel na ni am nañ ci loo xam ne tawféex la xam naa suñu joxee Serigne bi ci boppam moom dana leeral li ci jar a leeral lépp ñu ngi nuyu ñëpp tey gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di
ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér di ko ñaanal kilifa diine yi ne ci réew mi yëpp rawatina sëñ Abul Baraka xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal ak alaaji Cheikh naa Mbàkke sëñ Fàllu suñu buntu ci sëñ Fàllu di am mbégte nag ak contentement bu rëy rëy ci jotaay bi nga xamante ni nii la ko yàlla dogale ndax ni ma ko waxee léegi ci biir waxtaan suñ moo woolu woon dinaa ñëw ndax bu sëñ Tuubaa gi jeexee lépp jeex donte loolu du lu jeex sax waajur ngeen ci ñun kon yaakaar naa boo leen ma woolu woon ne ma dama bëgg ñu waxtaan dinaa ñëw kon ni ko sëñ Daam waxee léegi rek ma jàpp ne du ñaar ñu réeroo sax ñoo fi daje di waxtaan mais diggante ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk lenn luñ mënta séddoo te ni leen sàmm war may dëkk bi ware ñun ñi it noonu lañ jàpp ne noonu lañu ware kon jàpp naa ne lépp loo leen ciy def ñun ngeen koy defal kon li ngeen sàkku ci kilifa diine yi ngeen jot a jaar yëpp bi leen sëñ Muntaxa joxe ndigal li ba léegi mooy sàkku ñu génn wax ak nit ñi pour ñu ànd ci ndigalu sëñ bi loolu boo leen ko sàkkoo ci ñun dinañ ko nangu à 200% te ñun ñu amaat ci benn responsabilité mooy ginnaaw ñun préféré nañ di nekk ay acteurs politiques jiite ab parti ci Touba te yëngu-yëngu yi am yëpp suñ tur di ca tudd kon am nañ droit niñ ko baaxoo di leerale heure bu manifestation amee ñu génn publiquement def communiqué wax ne manifestation yii di am président Ousmane Sonko suñu leader joxe na ndigal ne bu ci Touba bokk loolu boo leen ko sàkkoo ñu leeralaat ko noonu lañ koy leeralaate waaye comme ni ko sëñ Dame Soor waxee léegi rek Touba moom sàmm gi ak waxtu gi ñun ñëpp la war mais rawatina ku mel ne man ndax ni ma ko waxee ci samay kàddu yi ko jiitu dëkk boo xamante ni bi muy nekk ab village ki sëñ Fallu njëkk def chef de village su dëkk bi Baye Abdou Bousso moom mooy sama maam kon jàpp naa ne bu ñu ñëwaatee ba 2024 Cheikh Mamadou Mountakha di jël ay ndigal di ko toog ci loxo Baye Fall ñu sàmm war mooy dëkk bi man su ma leen mënoon a jox li ngeen di soli gasoil sax man maa koy def kon jàpp naa ne suñu Ousseynou ak suñu Assane kàddu yi ak tànk yi rëy na ci ñun trop te jàpp nañ ne lii ngeen def loolu rek la kilifa war a def muy sëñ Dame Soore muy ñi mokk ci kuréel gi yëpp maa ngi leen xamal ne daal mbooleem kuy manifesté wu ci biir Touba ak li ko wër jàpp leen ne bu boolee Ousmane Sonko ji bopp mit Ousmane Sonko boole bu ko ci boppam Ousmane Sonko li mu séq ak Touba mooy wormaal ko jox ko cër heure bu ñëwee taxaw ci kanamu kilifa mi muy Cheikh Mamadou Mountakha ba ci kilifa gu mën a doon li mu koy wax diine la am amul ëpp diine kon képp kuy nitu diine képp ku lay wax ju ñaaw boo boolee Ousmane Sonko ci sa bopp Ousmane Sonko boole wu ci boppam te it même bu taxawutoon noonu ñun ñi njabootu Serigne Touba ënd xalaatuñ fukki xel ak juróom xalaatul ñu ànd koo xamante ni day màbb liñ toog ndax bu politique jeexee lépp jeex lii ñu am muy Serigne Touba xam nañ ne du jeex te ko am lu dul jeexee da nga koy téye sa fukki loxo kon lii ngeen def ñun la war kon nag nit ku booy def loo xamante ni yow yaa ko waroon def yow bu fekkente ni mënoo ko sant mënoo ko gërëm it nga maandu ci te ñun ñaanuñ yàlla maandu ci li ngeen def kon daal jàpp na ne li ngeen doon def dañu ñaan yàlla ngeen continuer ko te képp kuy manifesté wu ci dëkk bi boo leen ko jàppee dañuy ñaan ngeen def la ca war xam ne bokkul Pastef bokkul Ousmane Sonko dara Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la waaw te bokkul ak sëñ Cheikh Thioro dara te Ousmane Sonko xam na ne dëkk bi titre foncier la titre foncier nag mu ngi mel ne sa kër gi kër nag la neex borom moo fi am xam na ne Touba gi li neex sëñ Mamadou Mountakha moo fi am moom xalaatul defee sëñ Mountakha ba ñun ñii di njabootam di ko xalaat kon daal sëñ Daam lii moom mooy samay kàddu te kàddu yi it bëgg naa ngeen yóbbu ko foo leen mën a jëm ci àdduna bi xam ne ñun Pastef man mi nekk ci bopp bi ak mboolem ñu nekk ci bureau bi ay taalibe lañ koo ci gis am na sëriñ yaakaar ko di joxe ci moom addiya di fa dem seen ndaje mii ñu mujjee woote ca rond-point ba li leer ba leer mooy buñ ci génne woon lay militant Pastef la fay des du bëri kon jàpp naa ne li ngeen def ñun ngeen koy defal ñun tamit li ñu def yéen lañ koy defal nit nag moo mënta ñàkk nekk fépp rek kon maa ngi daal li foofu samay kàddu daal waaw loolu moom loolu mu yéene la rek waaye xam naa du ni ma ko mën a waxee rek ñun moom suñu diggante ak Cheikh Mahamadou Mountakha diggante taalibe la ak sëriñ diggante doom ak baay koo xamante ni bu ne la woon bàyyi li nga nekk nga wuy si ma bu fekkoon ni da ngay sangu mën ngaa bañ a sol yére dem na jadd ca kanamam kooku xalaatu seq ak moom loo xamante ni mooy dox diggante loolu suñu fukki xel ak juróom xalaat ko ñun amuñ lu wees Cheikh Mahamadou Mountakha liñ seq ak moom mooy ñaanal ko suñu borom mu yàgg fi loolu te wér te xam ne sagub lislaam la sagub yoonu murid la loolu lañ seq kilifa diine yi fi nekk yëpp te suñ bunt ci sëñ Touba it muy sëñ Cheikhouna am sëñ Fallou xam nañ ne sëñ Abo la yaakaar sëñ Abo Cheikh Mahamadou Mountakha la yaakaar kon Touba moom genn kilifa fi am te nangu nañ ko di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu moom ku ci jéem dara it yaakaar naa peine perdue la ndax sëñ Mountakha sëñ Touba la fi teewal ku fi teewal sëñ Touba nag yaay gën a xam li ne ci xolu nit ñi ka nit ñi ñëw di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. mi de Mbàkke fi nga daaneele rek fi la ñuy sofee suñuy kàddu xam le ne dëkk bi kenn ko moom muy sëñ Touba ki ko fi neel mooy sëñ Mountakha kon lu mu digle la ñuy def
te loolu nga ñu leeral fii léegi bi ñu fi toogee ba tey yàgg nañ fi di waxtaan te sa wax soppeeku wu fi kilifteef nga nangu wane ko xam ne sëñ bi sa kilifa kon lu mu bëgg loolu nga bëgg Ousmane bu waxoon leneen lu bokkut ak li sëñ bi bëgg nga bokk fi yow te dem ci sëñ bi kon loolu lu leer naññi la waaw kon nag ñu ngi sant te xam ne lii lépp waajur yi ñoo ñu ko fàgguloon waajur yi ñu ko fàgguloon ba lii ñu mën cee dox ndax ñun amuñu lu may lii waaw amuñu lu may ndigal jóg ñu jëfe murit gépp loolu lañ am boo ko ci dindee munu roog yeneen tarixa yëpp waaw li leen warale nag mooy loolu nangu ndigal gi murit nangu loolu moo warale murit ak yeneen tarixa yi kon nag ginnaaw yow leeral nga sa digganteeg sëñ bi leeral nga sa digganteeg militant yi xamal leen ne li sëñ bi bëgg nga bëgg ku bëggut li sëñ bi bëgg jotewoog moom dara loolu wax ju leer naññ la Mbàkke man di sant rek di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi te ñaan lii ñu sumb itam mu sëñ bi jox ñu ko ñu defal ko ci lu koy njortam te it lii ñu jublu itam muy réew mi sama borom indi fi jàmm ndax jàmm rek moo fi xaj waaw sëñ Abdou Lahad waxaloon na ko bu yàgg ku fi indi leneen lu dul jàmmit da nga wéet ak moom kon na nit ñi dal te xam ne sëriñ si tànqam lu wuñ leen sëriñ si tànqam lu wuñ leen ndax amuñu lu may yéen sëriñ si amuñu lu may nit taalibe yi kon duñ leen tànqam lu benn yoon lu ne ci seeni xol sëñ bi xam na ko kon nañu muñ te rafetal suñu njort rek waaw bu ñu wéyee ci li sëñ bi bëgg day sëñ bee ñuy saafaral lu ñu metti lépp kon ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu